yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV. Mbacke Kadior TV. di sàkku yi ngeen di abonné. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV. lépp loo xam ne nii rek jëm na ci wàllu diine fas yéen nañ ko faa waxtaane. wax Mbacke Kadior TV ñu ngi am mbégte lool seen teewaay. di leen nuyu yéen a Mbacke Kadior TV bu baax a baax. waaye lépp lu jëm ci wàllu àdduna it fas yéen nañ ko faa waxtaane. Mbacke Kadior TV lépp day baax inshallah. ay bii di site internet Mbacke Kadior TV. Mbacke Kadior TV. ak lépp loo xam ne ni xew-xew la bu nit ñi mata yeeg mu yëgal leen ko. mbokk yi ñuy topp ci Mbacke Kadior TV. di gërëm ñi nga xam si ni ñoom laa àndoon ci émission bi di Mbacke Kadior TV. mbokk yi yéen ñi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di rafetlu ànd bi ak seen site internet Mbacke Kadior TV. mbokk yi ñuy bàyyi xel di teewlu site bii di Mbacke Kadior TV di rafetlu bu baax seen liggéey. seen télévision Mbacke Kadior TV. Mbacke Kadior TV. ko lim làmbool daal mën naa ne bari na waaye njariñ la lool njariñ lool nag ngir nga mën cee bokk da nga ciy mën a abonné di mën a jot vidéo yi ak information yi fay jàll yëpp. nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV ñu ngi leen sant leen gërëm di rafetlu ànd ak Mbacke Kadior TV leen wax wéy leen di ànd ak seen site internet Mbacke Kadior TV. si na ko ànd ak Mbacke Kadior TV di liggéey bu am solo boo xam si ni waxtu nekk moo ngi koy fësal ngir yaatal lu jëm ci màggal gi ñoo ngi leen ci gërëm bu baax a baax. ñu ñaan yàlla Mbacke Kadior TV jëm ca kaw ca kanam waaw lépp lu baax nag information yu baax yëpp yaa ñu koy par. ñu ngi leen di sant ci ànd ak ngeen ànd ak Mbacke Kadior TV muy site bu am solo boobu. di bàyyi xel bu baax a baax site bi nga xam si ni mooy Mbacke Kadior TV seen liggéey rafet na seen taxawaay am na solo seen jëf itam mat na ci màggal gi ndax waxtu wu nekk ñuy gis seen jëf ak seen yéene ak seen pas-pas ci liggéey bi ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax sëñ Moussa ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la ndokkeel bu baax a baax sa taxawaay rafet na sa yitte pas-pas bi nga jox liggéey bi am na solo yàlla nga ci am ndam ci barkeb Cheikh Abdoul Moustapha site la boo xam si ni site la boo xam ne ñëpp ko tax a jóg ndax site la boo xam ñëpp ko tax a jóg moom Mbacke Kadior TV ndax site la boo xam si ni fépp foo xam si ni ab liggéeyam war na faa mën a dem dina fa yaatal ab liggéeyam. kon duñ def leen loolu sant la Cheikh Moussa di ñaan nag sa site bi di Mbacke Kadior TV suñ borom gën koo jëmee kanam egg foo xam dana gën a kawe sa njoot barke Serigne Touba ñu ngi koy topp baax nag di ko suivre saa su nekk waxtaan yu am solo yi ñu ciy def yëpp ñu ngi koy topp ñu ci ñaanal baax nga gën ci amee lu gën a kawe sa njoot di sant bu baax nag di la bëggee bu wér di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan suñ borom defal ñu tawfeex ak mucc di jégalu bu baax nag. di siyaar bu baax nag ñi nga xam ne ñooy taxaw site bu am solo bii nga xam liñ ko tuddee di lépp ndax fa la lépp bàyyi ko fa la lépp déparé muy Mbacke Kadior kon na fa yëfi déparé ba law ba àgg fépp ba daj fépp Cheikh Moussa ñu ngi lay ñaanal tamit sa site bi moom it yàlla na law ba daj fépp ba fépp fu yoonu murit àgg rek yàlla na fa sa site bi àgg ak sa liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def di digal ñëpp di ñaan ñëpp ñu koy topp ci seen YouTube bi di Mbacke Kadior TV ak yeneen mbooleem kii yi nga xamee ne si am na ko ci réseaux sociaux yi moo xam ci Instagram bi wala ci Facebook bi yëpp rek lu am solo la loo xamee ne si ñun ñëpp war nañ ko def suñuy te. moom mooy Mbacke Kadior TV waaye yàlla ngeen yokk ba mel ni yokku jumaa ji rek barke maam Thierno Birame Ndamal ñu ngi dégg TFM yàlla na leen ko dégg ca kaw a kaw yàlla ngeen yokk rek ci barke maam Thierno Birame Ndamal Daru ak barke màggal gii man mënu maa wax sama xol daal seddu guy. di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi di Mbacke Kadior TV di leen ñaanal yàlla suñu borom aar leen sàmm leen.